journalistes. Absolument. Pour commencer, tout ce qui se passe actuellement, c'est l'irresponsabilité des journalistes. Ah oui. En premier lieu, je prends l'exemple de Babacar Fall. Ku ko défendre naa fekk nga. Parce que Babacar Fall acte d'indiscipline la def. waaw dafa def acte d'indiscipline li Babacar Fall def ne ñeme na ko def Youssou Ndour patron de presse am. ñemewu ko def Youssou Ndour patron de presse am la xew biir D-Média ak la xew biir TFM di am ay injustice di am foofu ci ay nit yu ñuy toroxal ay journalistes di leen sonal Babacar Fall musu ci wax. et que RFM boobu muy wax muy RFM matin boobu muy wax tout ce qui se passe concernant Youssou Ndour et Bouba Ndour du ko wax parce que ñoom ñoo koy fay salaire mais le président de la République c'est le premier Sénégalais. et que kuy analyser nga xool li président de la République wax président de la République li mu wax amul fenn fu mu waxee loo xam ne am na lu mu luy blessé. li mu wax c'est la théâtralisation des revues de presse. c'est la réalité. li mu wax ni médias yi dañoo bari bu ñu seetaanee médias yi dinañu yàq réew mi nañu xoolaat défaillance yi nañu xoolaat leen mais loolu il a parfaitement raison. léegi li ma bëgg a xam mooy journalistes yi ñoom ñooy kan ba nga xam ne kenn du leen laal. alors que les policiers bu ñu defee faute dañ leen di laal les magistrats bu ñu defee faute dañ leen di laal tey ñi nga génnee léegi ñu dugg wax taxaw di analyser di wax mais lu tax ñoom bu ñu wax li xew ci biir médias yi aujourd'hui ce que passe des médias am na koo dugal léegi mu génn wax ba mu duggee waxu ko code de la presse bi ñu respecté wul ci biir TFM est-ce que ñoom wax nañ ko et il nous parle des assises des médias bi ñu génnee xaalis financer les médias jox leen ko jaarale wuñ ko ci yoon kenn wootewul ci transparence il faut que nag ñu am raison garder ak responsabilité. D'accord. li xew mercato bi xew aussi au niveau des médias. boo gisee journaliste ñu analyser ci ñetti télé. alors que y a des jeunes reporters yoo xam ne war nañ leen mën a recruter da nga dégg ñu wax ci. la carte nationale de la presse bi nga xam ne dénk nañ ko ñoom daaw de mi liggéey bi dafa avancé da ngaa dégg ñu wax ci wala ñu communiqué ci. correct tribunal des pairs bi jël ay décision benn journaliste di ko respecté est-ce que wax nañ ci. les assises des médias est-ce que journalistes yi sawar nañ ci. association des presse xaw ma cap pour bi nga xam ne moo yor presse Ibrahima Lissa Faye nga xam ne moom mooy alintinu journaliste yi su coow Amérique mu génn naan ñu dañu menacé wala menacé wu. mais bi Babacar Fall di wax dérive est-ce que mos nañ ko recadrer Babacar Fall bi muy attaqué Ousmane Sonko est-ce que recadré nañ ko Babacar Fall bi muy attaqué Kër Serigne si est-ce que recadré nañ ko te Babacar Fall attaqué am yooyu ciblé wu ko ci Youssou Ndour. et que dérive yi ak injustice yi TFM la ëppee. D'accord. donc pour man nag ñoom seen journalistes yooyu ak analystes yooyu il faut que ñu am courage ak responsabilité. milieu chasseur de prime bi am na ci milieu chronique beeg ci milieu analyste yeeg ci milieu presse bi nga xam ne ñooy wër mais ñi wax léegi ñi créé journaux yi amul ñu fi créé ay journaux ay le vrai. te Serigne Saliou Gueye créé amul carte nationale de la presse te pourtant ñu ngi toog ak moom plateau. te yor na fi journal di bind lu ko neex féete ci opposition dama ne ki génn léegi wax ko am na ñoo xam ne nee nañu directeurs généraux yi ak ñi ñooy créé ay presse waaye opposants yi créé ay journal nag chef de parti d'opposition yi créé journal nag te ñoom la ñuy utiliser ñoom nañu dëggu tey wax dëgg nañu am responsabilité mais li xew keroog amul lenn lu ci président wax lu dul lu nit ñi di wax ci mbedd bi ma yàgg koo wax keneen yàgg koo wax mooy réew bi politiciens yi ak journalistes yi ñoo ko nar a taal te ku jëlul say responsabilité nag duñu seetaan nag ba ñu yàq réew. nañu dëggu tey dëggu nag tey wax dëgg. merci beaucoup Abou Diallo ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom it mu doon intervenir ci ponk bi nga xamante ne ni moom la ñu doon waxtaanee gis.